extérieur ak sa ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni bëgg na ko tey ci waar wi moo amee ko si ñun ak sa barke Cheikh Moussa kon xanaa dañuy toll rek di am mbégte bu baax a baax ci bés bi comme ni ñu koy waxee saa su nekk di wax ni bés gënu ko màgg ak saa ci ñun muy dimanche bi nekk na bés bi am solo kon bu fekkee tey dafa ñëw ak sa taalibe ku nekk jóge sori ñëw pour jëmmal bés bi kon nag sa am na lu tax mu nekk bés boo xamante ni wax dëgg yàlla sant saa yu ko fekkee mook taalibe yi ak saa ñoo koy màggalandoo saa su ko fi fekkee moom Cheikh Moussa mook taalibe yi ñoo koy màggalandoo màggal ko nag ak saa ci lan ki nga xamante ni ak saa mooy tey wàccee kaamil ki nga xamante ni ak saa tey mooy jàng xasaay dina ko teewe ki nga xamante ni ak saa mooy sikar bi dina ko teewe askar yi dina ko teewe ak saa ba ci waxtaan bi moom mooy ki nga xamante ni ak saa moom mooy kon loolu day wane ni wax dëgg yàlla bés la boo xamante ni ak saa comme ni nga daan waxee saa su nekk du ñu bëgg sax taalibe di dugg sax foofu di ziar ndax sang bi li muy toppoo sax du bëri dimanche mel ne koo xamante ni ak saa bëreet 4 heures 5 heures bu gars yi tànn bi moom mi ngi fii kon nag loolu am na lu muy jàngale kon day wane ne rek wax dëgg yàlla bés gënu ko màgg ci ñun xanaa di dellu rek kon ak saa gannaaw ba nga xamante ne ak saa béral nañu mbégte boobu di sant tamit ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla saa su nekk ñoom la fi bàyyi ñu ku mel ni maam Seydi wala Ndongo nga xamante ne ak saa ku dem fi nga leen di bàyyi ku ñëw ak saa fi nga leen di fekk ñu nekk ñoo xamante ne wax dëgg yàlla amuñu seen fay ndax ñoom ñooy chauffeur am ñooy gardien am ñooy bëkk néegam ñooy léppam kon nag ñooñu war nañ leen delloo njukkal te sang bi kat dafa faral di wax benn mbir taalibe bu ci nekk fii ak saa am na loo xamante ne tey war na mën a taxawee ndax tool bi yaatu dafa mel ni rek asamaan puusal ma xool asamaan si ak saa mën na ci bañ a mën na ko ci bañ a jaar kon taalibe bu nekk fa nga nekk ak saa tey la nga xamante ne tey moo fay waaru ak saa tey jëmmal ko dund ko ak saa ñu xamee la ko ndax loolu rek ndax kat tey kër Cheikh Moussa rawatina fii ak saa di Masagul Huda war nañ doxee Cheikh Moussa li muy jox xam-xam la Cheikh Moussa li muy joxee li muy jox leer ndax gis nga kat saa yi fi nekkee ak bi fi nekkulee yëpp li ñuy def moom la ñuy def kon loolu wane nañu ak saa tey kat gars yi ñu ngi jëflanteeg xam-xam ndax amaana bu fekkoonte ne tey dafa am noo xamante ne ak saa tey moom lañu yaree bu fekkente ne ak saa tey nekk fi ci saayir nga gis benn maam toog nu mu war a toogee wala benn maam Cheikh waaye ñoom dañuy mel comportement ba ñuy am bu fi nekkee moom la ñuy amal dafa nekkulee kon loolu mooy wane ne ak saa Cheikh Moussa lim ñu boole leer la Cheikh Moussa lim ñu boole leer la ndax kat tey boo jëlee exemple bii nga xamante ne mooy jëriñ bi nga xamante ne ak saa moom moo nekk di Baye Ndiass mu nekk nga xamante ne wax dëgg yàlla tey moom moo ñu initié ci lii mooy ki njëkk jàpp suñu loxo ak saa boole ñoog Cheikh Moussa yàgg na de ak saa te jigéewoon na fi dem ba fii ak saa fële nga xamante ne mooy Italie lu yàgg ñëwaat na ak saa gisaat na waar bi kon mbiru yàlla lii la war a demee warul nekk luy dellu ginnaaw warul nekk loo xamante ne dañ naan diw manqué na ci rek ak saa tey du dox déedéet ndax la nekk ci diw moom pourtant moo nekk ci keneen moo nekk ci ñëpp kon nag ku ci nekk rek ak saa jéem ko feeñal ci ni mu gën a rafetee jéem ko feeñal ci ni mu gën a selle yaatal xol yi yaatal dënn yi xam ni kat dañuy jox loo xamante ni kuy dund ak saa tey yitteewoo moom ndax cause bi nga xamante ni moo ñu wàccee ci àdduna mooy leer gi loolu nag bu fekkente ne tey dafa am ak saa nit ñi tey koo ci gis ma ngay daw ci dépense quotidienne koo ci gis ma ngay daw ak saa ci liggéey koo ci gis ma ngay daw ci leneen defe nañ ni kat ak saa loolu moom mooy quiétude defe nañ ni kat ak saa tey loolu moom mooy pajuk aajo ndekete du loolu yëpp ndax loolu yëpp saa yoo ci réglé lenn
boo xëyee ak saa beneen problème tegu sa kanam da ngay daw rek ba xëy ak saa ni kënd waaye lenn nga ak saa nga mën a am ak saa xel mu dal lenn nga mën a am ak saa tey am vie boo xamante ne wax dëgg yàlla quiétude bi ñu koy wax ak saa muy lan leeru laa ilaha illallah yaa tamit laabiré la nga am sang bu mel ni Cheikh Moussa Touré kon taalibe bi yow lan nga war a def mooy sant boobu nag da ngay toog nekk toog sa ruq naan alhamdulilah déedéet waaye alhamdulilah waa ak saa mooy bu fekkente ni yàlla dafa la jox yow jaam bi boo koy sant ndax dafa ni ñaan leen ma may leen ngeen sant ma toll leen kon sant boobu dara lu ak saa li nga xamante ni may na la ko li nga xamante ni jox na la ko nga delloo ko boo ko defee rek mu yokk sang yi mos na ko misaal ni mi ngi mel ni baykat bi rek tey bi nga xam ne ak saa am na dugub nawet jotaat na jëlaat loolu rek ak saa dugalaat ci suuf si mu gën a reproduire kon nag ak saa tey waxuma sax tey li ñu jox waaye nañ jël suñu bopp jëmbataat ko Cheikh Moussa dañ ko gis léegi ak saa ay jëm yu bëri dañ ko gis léegi ay leer yu bëri kon ñu ngi jégaluwaat ak saa ci kàddu yi di ñaan yàlla nañu ak saa Cheikh Moussa gën a may ndëgër laaj ci saay rek ci baati ndax kat tey waar bi li nga xamante ne daf ko laaj ak saa yaatu na ndax santé mi ngi ci ak saa am mi ngi ci ak saa xel mu dal mi ngi ci ak saa xol bu yaatu mi ngi ci kon yàlla nañu ko borom bi yombal di jaay Cheikh Moussa asalaamaaleykum. Allah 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 salaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di des suñu njëbal ci sëñ bi di ko ñaanal yàlla lekk loo tamit am mbënn taalibe di sant bu baax wax dëgg yàlla ci soññe yi tey ñaan suñu borom mu may ñu kàttan ba lépp luñ fi dégg du nekk rek ñu mën ko jëfee tey sant yi itam wax dëgg yàlla di ñu yàlla booleeg sang bu mel nii waaye itam mu booleeg ñoom ay jooju yoo xamante ne saa su ne fu ñu leen gisee suñu pas-pas mën a yokk ci zahir ak ci baatin loolee dañ koy sant yàlla bu wér ndax du ku nekk da ko yàlla may daara yi bëri nañu waaye wax dëgg yàlla ay jéedu yi mel nii jafe nañ lool ci wàllu xam-xam ak ci wàllu pas-pas kon lii des mooy ñu gën a góorgóorlu te gën a beesaa suñu pas-pas te fas yéene ak sa liggéey tey la nga xamante ni moom rek lañu def ci ñun ndax leen la ñu xamal mooy yàlla baat bi ñu jox mooy baat bi laa ilaha illallah te ku nekk xam ne ni baat bi moo gën lépp kon sëgam moo gën lépp kon dara génn ko kon dafay mel ni ki lépp lu nit ki di sàkku rek bu ko dee ci baat bi rek mën ko am ndax tey képp koo xamante ni xool ko mel ni chef da may gu mu mënti am ci yàlla ak tolluwaay gi mu toll ci yàlla baat bi rek a ko may innahu xayaatu wa nihaaya wa ilayhi yantahi hidaaya tey képp koo xamante ni amoon nga jub làq ay may ci yàlla ci baat bi rek nga yem muy baat bi laa ilaaha illallah waaye yem ci nag du tudd ko kase ndax laa ilaaha illallah dafa di garab boo xamante ni dafa bëri ay banqaas te banqaas bu si nekk ay meññet yu bëri ñoo ngi ci te meññet bu ci nekk rek la muy jëriñ nit ñi kenn xamut nu mu toll kon nit ki war a mën a gëstu ñëwit meññet yooyu ndax képp koo xam ne da nga am sa garab sa biir kër muy garab boo xamante ni garab bu ñam la yem ci am naa garab gi rek du la jëriñ waaye tey na nga soxla ci garab gi mooy meññet ya waaye garab gi soo ko amut moom meññet yi moom dana la réer am garab gi mooy tax am meññet yi waaye nag yem ci garab gi donc taxatoo jëriñoo meññet yi kon la lay taxaw jëriñoo mooy yëg ci garab gi fas yéenee dox ba meññet boo jot rek ak saa daal di koy xewlu laa ilaaha illallah noonu
mbooleen jëf yu baax yi loolu ay meññitam la moo tax bi ko Sëñ Tuubaa di jàngale dafa ne bi yàlla waxee laa ilaha illallah neen lépp ci jaam ñi dañoo gëlëm waaw dañoo dem ba gëlëm ndax xamuñu dëgg naka lañ fay jaamoo yàlla waaye nag ci yërmande bi yàlla mu ne ci leen leen tegtal yonent bi mu joxoñ leen yonent bi mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah kon laa ilaha illallah muhammad googee moo leen koy xamal kon sëgam kookee moo ñu koy xamal kon bunt la woo xamante ne foofu lañu mën a jaar pour mën a xam la nga xamante ne mooy dëgg-dëgg meññetu laa ilaha illallah te meññeti ba meññeti daj loolu ak saa fa muy mujjee ci yow mooy la mooy ci tawhid waaye tawhid nag du kenn day tëb rek daal di koy am ndax suñu ko jàngalee ne ko nee na meññetu laa ilaha illallah mooy tawhid waaye tawhid googee du nit ki da ngay tëb rek daal di koy am ndax wéetal yàlla dafa jafe lool keroog maa ngi ciy bàyyi xel biñ doon waxtaan ak suñu jëw di nii di njaasee mu ne nit ku nekk rek war ngaa xool sa bopp nga jàpp benn semaine boo xamante ni da nga ciy jéem a dund tawhid leen ku ci nekk rek nañ ko essayé ci ñun waaw ñu toog semaine boo xamante ni dañ koy dund tawhid nangul jàmm ñëpp lu am rek ñu ne alhamdulilah loolee ku ko matal ku nekk santal yàlla waaye matal ko dana jafe waaw matal ko dina jafe lool te sëgam benn semaine rek la nekk ci ñaar kon jàmm ak fan la war a mën a jaar ba tawhid googee mën a sax ci xol loolee gëstu la laaj moo tax waar wi du waar woo xamante ne da ngay toog benn place wala toog ci bañ a nekk ci dara saa su ne da ngay jéem a fexe nekk ci dara ndax ci loolee ngay nekk loolee mooy mujj ak saa sax ca biir xol kon suñu nee nekk ci dara mooy nekk ci li lay jëriñ ndax gis nga taalibe bi bëri na loo xamante ni mën na koy oyofal lool waaye gis nga xol dafa di loo xamante ni ci lépp lu mu nekk rek day am jeexital ci biir xol moo xam ci wax la moo xam ci jëf la moo xam ci bërëb la amul lenn loo xamante ni nit ki moo ngi ci te loolu du am jeexital ci biir xol moo tax tax ñu naan la wajtani boo ma jaan te jotaay waaye texee di ndax jotaay yooyu boo ciy nekk si yàggee rek ak sax dana def jeexital sa biir xol moo tax ndénkaane bi Sëñ Tuubaa ndénkaane loolee wax dëgg yàlla matal ko luy am solo la ci kii sàkku yàlla mooy ci tasawudu sixaar mooy fi mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tashtahilu anil hudaa wa bil hudaa mustahilu hey yéen ndaw ñi bu leen sàkku lu dul njub te njub googee ci ay xam-xam ngeen ko mën a amee mar mu ne wastahilu bil hizzi wa tilaawa wajtani ba majaalisa shaqaawa kon saa su ne da ngay sax ci gëstu di uti xam-xam te loo jàng mokkal ko te gis nga lii nit ki mokkal mooy la muy jëfee ndax loo am xam-xam ak sa xam-xam lu ma rëy tant que jëfee ko dañuy jàpp ne koo koy mokkaloo ko ndax la nga mokkal mooy da nga ciy mokk ru mbax day jeexital ci yow te saa soo ko matee rek da nga daw jotaay waaye texee di mooy jotaay yoo xamante ne amul lenn luy njëriñ dafay juddoo moo tax bu ñu oyofal dara yenn bërëb yoo xam ne bërëbu caaxaan la yooyu bu ñu koy oyofal da am na ci loo xamante ni yàlla du ko may tey ka nga xamante ne moo ngi sàkku yàlla ndax kii sàkku yàlla da ngay nangoo bàyyi dara jàpp ci dara waaye doo jàpp lépp foog nga bàyyi dara ngir jàpp dara te mu doon loo xam ne lu métti la rawatina ci waxtu ndaw ndax ndaw la koy xëcc dafa bëri lool waaye nañu xool bu baax te xàmmee bu wér xool tey li ñuy jëriñ ak la ñuy lor ndax loolu lu am solo la ndax bakkan bu nit ki nooyi loole ak saa njëriñ mu ngi ci waaye lor itam mu ngi ci njëriñ bi mooy lan bu ko nooy ci loo xam ne neex na yàlla lor gi mooy lan bu ko nooy ci loo xam ne neexuta yàlla te loolu day sànk ay jëfam te amul lenn loo xam ne nit dina ko def te ëllëg duñ ko laaj te nañu moytu ñu laaj ñu ëllëg ñu daal di ruus ci kanam sëñ bi loolee lu doy waar te am na ci loo xam ne taalibe bi saa seen war na koy bàyyi xel gis nga ni ngay toogee fii di seetanteel bi am ñoo xamante ne moo xam mu munti doon tey su ma doon jël exemple lu mel ni ci match yi sa dëkk di football ak beneen dëkk ñu daal di koy toroxal foofu gis nga gàcce gi ngay am ndax da ngay jàpp ni yow la waaye tey nañu xool nit yàlla yi nekk ca diwaan yi tey ku mel ni ki Cheikh Moussa ku mel ni ki Serigne Touba te ñu nekk seen biir keppaar tey nga yaakaar ni suñu fekkee dañoo nekk ci lu ñu neex ñoom Cheikh Moussa fa ñu nekk ñoom est-ce que ñoom danañ am lu leen neex ndax dañ jàpp ni ñu suñu njaboot lañu bokk
kon taalibe dafa war a doon koo xam ne saa su ne sëriñ bi daf ko war di ko puukarew te ku nekk xam ne ne Sangu Touré da wax dëgg yàlla ñame ku muy puukare loolu waaye ku muy bégee la te saa su ne ndax da koy dëkk suñu nopp saa yoo xamante ne nekk nañ ci yàngatu ba yëg bare ci mu ne Cheikh Moussa sant na te gis na ko itam kon saa su ne moom moo ngi teew suñu biir nit yàlla ñoo ngi teew suñu biir te sëgam nag ak saa ñooñu seen biir keppaar dañu nekk kon war nañu xool bu baax suñu melokaan ndax seen tànk rek la ñu topp liggéey bi ñoo ko yoroon démb du si ñun la tàmbale ñoom ñoo ko yoroon démb di ko liggéey ba tey ñu mën cee jot kon nañu xalaat di bàyyi xel ëllëg ñooy ñëw ñooñu ci ñun lañ yaakaar de ñun ñoom lañ yaakaaroon démb ba tey xam-xam bi mën a tàbbi ci ñun nañu xam ne ñii ñëw ëllëg ci ñun la ñuy yaakaar ndax Cheikh Moussa Touré wax na ko nee na ak sa taalibe ñebe yi wala waa kër Cheikh Moussa yi ñoom ñooy jant tey ñooy ñëw ëllëg ñoom ñoo leen di nital kon nañu gën a gëstuwaat suñu xam-xam te yaatal xam-xam bi nii ko sang bi yaatal segam mënuñu ko defee ni mu ko defee kon nañu jéem a def ni mu ko defee rek kéem suñu kattan ak suñu mën-mën la ca des moom yéene rek la te moom moo koy mottal ndax du ñun moom kase la waaw moom mooy jëf moom mooy wax kon lii am lenn kase la mooy la ñu sabab bokk ci biir te xam ne ak sa lépp lu ñëw rek moom kon nañu gën a góorgóorlu beesaa suñu xam-xam te bañ a oyofal yu bëri te xam ne ak sa ñun ñoo war a doon ndamu sëñ bi ba fépp fu ñu nekk fu nekk képp ku ñu gis ku nekk di gis Cheikh Moussa Touré ci ñun te loolee wax dëgg yàlla dara gënu ko neex ci bànneex nga yëg sang bi ci yow mu fees sa xol ba dara ak sa mun cee xaj ak moom gis nga kooke fépp fu nekk àjjana rek lay dund gis nga àjjana du loo xamante ne bërëb la bu ñu la jël sànni la fa àjjana ci yow la nekk mooy xol woo xam ne day naat xol boo xam ne bànneex moo ci nekk xol woo xam ne amul leneen loo xam ne bu na ci tàbbi ci biir lu ko mën a sànq wala loo ndax bànneex gi mu ciy yëg su yëgee sangam ci xolam yëg ko dëgg-dëgg yëg boobaa fépp fu dem fu nekk amul lu muy gis muy fees ci xolam ndax xam kii nekk ci moom rek kon nañ sant yàlla bi ñu yàlla boole ku mel nii koo xam ne moo ñu yore suñu lépp yoruñu suñu dund yoruñu suñu àdduna yoru suñu àllaaxira te yor googu bi ko yor lépp lenn kese la mooy yàlla gi mu ñu jox ndax kii la jox yàlla deseetu la dara ndax yàlla moo lay jëriñ ci àdduna moo lay jëriñ ci àllaaxira kon kii la ko jox wax dëgg yàlla moo la ko yore ci àdduna yoroo ko ci àllaaxira sa njëriñ moom moo ko yor lii sa jox waxoon si maam mi war a asri la la fi yeddi ñun sunu nos ko ci loxoom la ne kon nañu gën a góorgóorlu te beesaa suñu pas-pas te doon ay Sangu Touré yu sotti ci zahir ak ci baatin di jéggul merci yeesal suñu njëbbal ci Cheikh Moussa di ñaan yàlla dolli ko leer ñaan yàlla mu may ñu doole biir ba mën a làq gërëmam bu baax a baax sant yàlla bu wér a wér di leen dégg bu wér di leen jaajëfal bu wér moom daanaka wax ji moom dina xaw a metti lool ndaxte kan lañu te xamuñu dimension daara ji fi ñu toll waaye comme saa su nekk ñu jege ak ñu sori ñu ngi ànd ak yéen ci waar wi te li nga xamante ni moom la ñuy yëg di ko dund mooy que ni ñàmbe daf ñu jox loo xamante ni moom mooy solution àdduna ak àllaaxira waaw moo yor solution àdduna ak àllaaxira te àdduna ñëpp li nga xamante ni moom lañ bëgg di ko sàkku saa su nekk mu nekk ci ginnaaw yittewu jaam di yittewu wala yëngal bu jaam di yëngu muy liberté ak mbëggeel ndax liberté ak mbëggeel moo mën a tax nit dund àjjana àjjana nag dañ koy firee ñaari firi comme nit ñu ko xamalee ci wàllu tafsir muy diwaan boo xamante ni lépp loo xamante ni bakkan soxla na ko rek ma nga fa ba pare nga am jàmm am salaam
waaye àjjana mën nañ ci dégg tamit nit koo xamante ni day am tawfeex xamante ni boo ko fekk rek ak situation boo ko mënti fekk rek day am tawfeex même bu fekkee ni ci wàllu saay da nga ko gis maanaam muy souffrir mu sonn wala mel ni lu nekk ci jafe-jafe waaye boo ko songee rek xam ni tawfeex rek lay dund waaw maanaam bégge di bégge saa su nekk ndaxte mën nañ jël ay misaal yu bëree bëri que ni Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu keroog ba nga xamante ni nasaraan bi mi ngi koy jël di ko yóbbu ci géej gi dafa ne am na ci soxnaam si koo xamante ni yëgul woon ni sax war na la lor waaye dafa di ndigal ñu delloo ko kokki parce que kooku yaakaar naa Serigne kokki moo doon waajuram ne mi ngi war na lor te dina am doom bu góor te doom bi bu juddoo nañ ko tuddee Bachir wa Nasir Mouhamadul Bachir moom la ñuy tuddee borom taar beex béeg bi waaw te jour boobu la doon dem ñu koy jàpp mooy jour màggal bi kon boobu sëñ Touba am na lu ñuy joxoñ foofu waaw donc ci tax ma génnee foofu mooy que ni ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk sàkkuwuloo lenn loolu utuloo lenn lu dul sa bopp waaw bu ñu noppee gis Cheikh Moussa suñu bopp ci Cheikh Moussa rek dañ koy tàggu dem feneen kon liggéeyaluñu Cheikh Moussa suñu bopp la ñuy liggéey ci toolu Cheikh Moussa waaw kon kenn ku ci nekk saa su nekk rek war ngay peese sa bopp ñu ngi naan yombal xiyaam yàlla dafay am balance boo yu peese jëfi jaam yi mais na nga fexe ba peese sa jëf laataa ñu lay peese yow waaw demal ci balance na nga teg fa sa bopp xam yow li nga deseel sa borom ak li nga xamante ni maanaam sa jaayante ak sa borom fa nga xamante ni foo ci toll daal waaw ndaxte mbir mi dama koy tënk ci ñeent wala juróomi tomb bu njëkk bi mooy alas bi rabbikum ba sunu borom ne nañu kun ñu ne ko fa yàqu xaalu ballee googu kooku moom la ñu tubaab di tuddee le pacte primordial muy li nga xamante pacte bi nga signante ak sa borom pour ñëw ci kaw suuf wala boog pacte bi nga signante ak sa borom laataa ngay xam leneen lu dul sa borom parce que ba demee fa ësal fa nga xamante ni ñun ak borom bi képp la alaaxira amul adduna amul àjjana amul sawara amul lenn amul yàlla rek a amoon te dañ koo nangul waaw sëñ Tuubaa mi ngi koy tegtale nee na ba yàlla ne kun ruux yëpp na fa yakun mu ne leen alas bi rabbikum ruux yi ne ko ballee am na ko taalibe bu ko laaj mu ne ko ndax ñëpp a tontu woon mu ne waaw parce que pay boobu amul gàntal waaw waaye dafa ci am ñu nga xamante ni dañoo tontu borom bi te kenn soññu leen pour ñu tontu maanaam ñu ne dañoo nangul borom bi ci seen sago am ñoo xamante ni nag dañ leen a forcé ñuy doog a nangu te ñooñu ñu forcé ñuy doog a nangu nag boo xoolee tey jii ñooy taxawaay yi nga xamante ni ci saa yi ci wàllu àdduna mooy ñi nanguwul borom bi ñi nga xamante ni ñoom nanguwul nekku borom bi ñooñu ñooy ñi bañoon démb dañu forcé loolu leen ñu nangu waaw te yàlla dafa am loo xamante ni dafa wax dafa ne li ci kaw asamaan ak li ci kaw suuf lépp ak may sàbbal man yàlla waaw léegi yéeféer bi naka lay sàbbalee yàlla war nañ koo xam ki nga xamante ni day jaamu yàlla te yëgu ko war nañ xam naka lay sàbbalee yàlla te yàllaa ko wax li ci kaw asamaan ak ci kaw suuf lépp ak may sàbbal maanaam lépp ak koy jaamu yàlla kenn mënu koo mooy loolu yëpp dañ ko war a xam ndaxte boo demee ba xam li nga xamante ni moom mooy sa liggéey mooy que yow nga xamal ki xamul waaw waaye nag du ñi ñàkk xam ñëpp bëgg a xam parce que liggéey bi nekkul ci ki bëgg a xam ki bëgg a xam neex naa xamal waaye ki bëggut a xam naka ngay def ba xamal ko ki yëgul naka ngay te bëggut a yëg naka ngay def ba yëgal ko xam nga liggéey bi foofu la nekk waaw ndax xasaar yi dafay wax naan l'ignorant c'est quelqu'un qui ignore son ignorance mais quelqu'un qui reconnaît son ignorance kooku doolu ignorant bu bëgg a xam la kooku dañu koy xamal waaw te werante ak xëccoo fu mu am rek boobu ignorant mu yëgul ni ignorant la moo koy indi parce que day yaakaar ni xam na te xamul waaw ndax yàlla mënees na ko jàngale di ko xamle te du tudd turu yàlla yàlla ndax mënees na ko jàngale di ko xamle te doo tudd turu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo xamal jaam yi ba ñu reconnaître nekkam te doo tudd turu Muhammad
ndax Mouhamed boo dindee tur bi bu feeñee ci beneen tur ndax ci beneen melokaan ndax yow di nga ko xàmmee yow mi wax ne da nga koy liggéeyal wala yow mi wax ne aarif nga yooyu yëpp dafa nekk ay mécanisme yoo xamante ni dañ koo war a xam ndax lan sunu borom dafa ne sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir mu jaamu kon lépp loo xamante ni yaa ngi ciy nekk te du jaamu yàlla rek mooy yàlla la mooy yàlla la waaw léegi yooyu yëpp dañ koy parce que nit ku nekk da nga war di natt sa bopp di xayma sa bopp foo tolloo ngir lan nga mën a di yeesalaat parce que góor yàlla day yeesal yeneen bi moo ko wax yeesal leen seen jaamu yàlla ci laa ilaha illallah waaw parce que saa su nekk àdduna bi géej la boo xamante ni courant bu am doole moo fi am te courant boobu boo sàgganul dina la yóbbu ci teer boo xamante ni du la neex donc saa su nekk li tax ci bokk na ci stratégie yi nga xamante ni yàlla moom la dund ak yonentam ci jaam yi waxtu julli yi dafay mel ni da ngaa yor sa gaal boo xam ne dafa nekk ci biir géej gi am tempête bu fort ba courant yi di la yóbbu ci benn zone boo xam te ni neexul boo sañoon da ngay costé fenn pour orienter gaal gi sur direction bu juste yàlla ne la loo nekk ci àdduna bu waxtu julli jotee da nga taxaw nga julli xool yow natt sa bopp ba xam ndax yow li nga doon dund laataa waxtu wi ndax dëppoo na ak charia ndax dëppoo na ak aqiqa ndax dëppoo na ak ngërëmal sa borom bu fekkee ni gis jàpp nga ni dëppoowul nga yeesalaat daal di tuub te jéggalu ba pare fas yéene tàmbaliwaat moom la Cheikh Moussa di wax naan julli mi ngi tàmbalee te ba nga def asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax la nga wax yàlla ci biir julli bi yow loolu nga war a jëfee boo paree ci biir julli bi waaw lu ci demee ni Cheikh Rafal radiyallahu anhu moom ba mu bàyyee julli dafa dëppoo ak charia moom la charia bëgg moom loolu da cay nekk ba nga xamante ni bu jullee loolu da koy tardé waaye ki nga xamante ni tolloogul ci dimension tënkagul dundam lépp te ngërëmalal suñu borom bu bàyyee julli foofu am na risque bu fa nekk waaw am na risque bu fa nekk ba ci koor ba ci natt asaka ba ci dem màkk yooyu yëpp dafa am ay mbóot sirr yoo xamante ni borom bi moom la bëgg nga jot si moo tax mu la koy sant waaye juróom yooyu yëpp bu ñeenti yooyu yëpp boo demee ba assimiler seen baat yi bu la neexee nga bàyyi ko def leneen ndaxte góor yàlla ni ko Cheikh Moussa di waxee borom yi bët doo ko wax ni fii ngay jaar da nga koy bàyyi mu doxal boppam waaye bàkkaar du war loosu moroomam kenn ku ci nekk da ngay jël ses responsabilités boo taxawee ci kanamu boromam sa kanamu borom sa ñàkk julli bu ko teg ci ñàkk julli Cheikh Ibrahima déedéet jëlal sa responsabilité sa xam-xam ak sa jëf moo la may yow julli woo après di nga mën a défendre loolu ci kanamu borom saa nga basé wu ci kenn ndaxte pays bi dafa bëri xërëm waaw dafa bëri xërëm boo demee ci pays bi Mohamed dañ ko yàttal xërëm teg ko Serigne Touba ñu yettal ko xërëm teg ko Ibrahima Fall ñu rappelé ko xërëm Cheikh Ahmed Tidiane Baye Niass ay yooyu ay xërëm lañ boo demee ci pays yàlla ba da nga ko fay fekk waaw léegi nag yow sa wàllu bopp bu fekkee ne da ngay tudd laa ilaha illallah faqat boo xamante ne àgg nga ci dimension tawhid xam sa borom boo xamante ne koo xool di jëflanteex moom doo ci gis lenn lu dul yàlla su boobaa jëlal say responsabilité nga dund noo ko yëgee kenn du la sikk nekku ci Cheikh Moussa loolu la ñu doon wax li ma leen xam laa leen xamal ni ma ko mën a waxee mën nga ko waxee noonu jaamu ji leen yàlla ma jaamu yàlla bu tasantee ci kanamu yàlla ku ne yàlla fay la kooku preuve de responsabilité la da nga koy jël waaw nga dox bi xam nga boo dee góor yàlla nag góor yàlla mooy koo xamante ni maanaam dafay am benn mécanisme boo xamante ni da koy valoriser ba nga xamante ni parce que li ko yeneen góor yàlla bi waxoon ne na erreur bi gën a mag ci dund doomu aadama mooy ñàkk def erreur waaw mooy erreur bi gën a mag waaw waaye bu fekkee ni boo defee erreur da nga ciy jàngat redressé waat sa bopp réformé waat sa bopp pour teguwaat ci yoon kon erreur boobu am nga loo ci jàng boo tuubee yàlla jéggal la ko li bon mooy sax ci erreur rek di ci def te nanguwuloo xam boo jógee ci diwaan boobu nga xamante ni fa lañ signantee pacte ak borom bi nga xamante ni foofee ci lañ jébbalu ci yàlla foofu dañ jébbalu ci yàlla ndaxte boobu maay seen borom boobu ñu ne ko yaay suñu borom nangul ko lépp boobu jébbalu nañ ci moom loolee nag la ñu suñu borom di laaj ci diwaan bi ñu nekk muy lan l'islam boo ko xoolee seetantal ko yonent bi indiwu ko yonent l'islam dafa jiitu yonent bi yonent maam Adama ba ci yonent yàlla Muhammad yonent bi bu fi mës a ñëw l'islam lañ la yónni kon l'islam boobee yonent bi indiwu ko fi yonent bi dafa ñëw ngir matal charia waaye l'islam jiitu na ko fi
l'islam jiitu na fi yonent bi kon l'islam da nga koy mën a tamit waxtaane ci dimension universelle parce que baat bi baatu arabe la boo ko waxee tey jii ne mooy religion bi nga xamante ni moom la yàlla gërëm te tafsir kat yëpp ak théologue ñu ngi ciy def erreur parce que ñu ne la seule et unique religion bi borom bi gërëm mooy lan l'islam su boobaa ki nekk chrétien wala ku nekk yow wala ku nekk bouddhiste wala ku nekk leneen duñ ci gis seen bopp léegi ndax l'islam boobu mën nga ko waxtaanee ci beneen làkk boo xamante ni du làkk arab l'islam mooy lan ci olof mooy jébbal sa bopp borom mais jébbal sa bopp borom boobu yow boo xoolee sa bopp wéetal sa bopp di nga xam ndax yow jébbal nga sa bopp borom bi wala jébbaloo ko sa bopp waaye nag dafa am ñaar yoo xam te ni dafa sew nekk jullit ak islam bokkul nit mën na nekk jullit te du am islam ndaxte jullit lépp a ngi ci naafeq a ngi ci lépp a ngi ci waaw yooyu yëpp dañu koy segg boo koy xool sax jamono ji boo xoolee jullit ñi lan moo tax ñu bëri ay jafe-jafe ci àdduna bi loolu moo koy indi parce que yàlla waxul ni dinaa aar jullit ñi yàlla dafa ne islam lay aar taxaw fële léegi yow jullit bi fexeel ba dugg ci l'islam dugg ci kaaraanga sa borom ak luy mënti ñëw tamit fa la lay bàyyi parce que dangay fekk ci xew-xewu jamono da lay fekk yow ci loo xamante ni sax yow doo ci am benn waaw parce que da nga dugg ci kaaraanga sa borom waaw te jébbalu ñun ñi ñëpp kenn ku ci xam ni du da ngay ñëw ci sëriñ bi rek ne ko jébbal naa la sama bopp mu nangul la après nga ne waaw yam foofu waaw ndaxte jébbalu saa su nekk yow di nga gis di nga yëg sa bopp wala nga gis sa bopp loo xamante ni yow joxoo ko sëñ bi te yow leer na yow loolu joxoo ko sëñ bi waaw kon yow sa jébbalu c'est oral waaw dindeeku tamit noonu la mel ndaxte fii wax yaa ngi dund parce que adduna bi centre d'éducation la waaw parce que l'islam dafa am nu ñu koy présenté ñu bëri dañuy présenté l'islam comme charia dañ koy présenté comme maanaam jurisprudence teewul la loi islamique la ñuy présenté comme l'islam mais du l'islam ndaxte l'islam civilisation la l'islam dafa am objectif l'islam dafa am politique culturelle générale la quoi donc politique culturelle générale sociale la comportement la dafa am foo xamante ni dafa fekk nit ki bëgg ko fa jëlee am fu mu ko bëgg a yóbbu te loolu lépp a ngi ci faculté yëpp a ngi ci waaw yamul ci jurisprudence rek mënul yore dëkk bi Cheikh Moussa daanañu kii si tarbiya boo Moussa ñëw dugg ci diine l'islam ñu ne la respecté ponk charia nga respecté ponk charia yooyu gaa yàlla mën na la ci fay mais loolu yërmande ak baaxu suñu borom la rek nga xamante ni bu la digalee boo ko defee mu fay la ci loolu waaye boo koy xool di ko settantal lam lay digal moom yàlla amu ci dara yow lépp yow sa njëriñ la kon bu ci wëlbatikoo moom dina ci fay loolu tabeem la rek ak bëgg nga góorgóorlu mais amalu la dara parce que charia ku ko respecté am jàmm ku ko ñàkk respecté doo am jàmm ñun ñi tey ji yëpp ñu violé woon loi dëkk bi fii tey doo fi toog kon ba nga jubee jubuloo parce que da ngaa bëgg a jub parce que da nga leen ni boo wàccee yoon loi bi dal sa kaw moo tax nga toog fi am jàmm waaw waaye nag keroog ba nga respecté charia ba noppi nag da nga war a liggéey mu des service waaw pour nga servir état bi il faut que nga am benn minimum de qualification benn minimum de spécialité boo xamante ni moom ngay présenter état bi war la mën a embaucher liggéey loola wala n'importe quoi bu fekkee ne da ngay yëngu sur le domaine privé tamit noonu lay demee da ngay am benn profession boo xamante ni di nga mën a liggéeyal sa bopp nekk nit ko autonome comprendre nga te su boobaa foofu teg ko ci qualification bu leer xam nga léegi yow da ngay gis nit ñi dañ naan dañuy jaamu ci yàlla wala liggéeyal Serigne Touba wala liggéeyal Cheikh Moussa liggéeyal loo kenn ñooñu liggéey nañ li ñuy liggéey ba pare dem nañ seen yoon yow sa bopp ngay liggéeyal ci seen tool yàlla mënuloo koo jaam mënuloo koo mooy parce que li nga koy jaamu jëriñu ko li nga koy mooy jëriñu ko loo xamante ni bu ko yokkul du ko wàññi yow loo ko mën defal loo ko lenn mais nag dafa am loo xamante ni tey jii loolu ñun moom lañ bëgg te kenn ku ci def moom nga bëgg moo am tawfeex xam nga am jàmm am salaam ba pare mën a dund di bëggee saa su nekk xam nga di bëggee fii di bëggee fële boo xool ñaan boobu moom lay symboliser rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan bu am ñaan boobu noonu loolu lay symboliser am jàmm fii am jàmm fële mais jàmm nag ci yàlla la nekk parce que jën mënta du am fenn jàmm farul ci biir géej waaye comme yow leer nga boo xamante ne ci yàlla nga jógee mais mënuloo dund ci leneen lu dul leer te fenn rek nga mën a dund fudul fi yàlla kon yàlla loolu tax mu wóolu ci boppam pour nga am jàmm ndaxte li ngay aspiré te xamuloo fan la nekk fu mu la féete moom bu la orienté wul gindi la wala la yoon yi nga xamante ne loolu ngay def ba réaliser yow li nga bëgg su boobaa da ngay sànq
donc diine da nga koy jëlee beneen dimension beneen bi l'islam mooy jébbal yàlla sa bopp mooy nit ku nekk da nga war a jéem a fexe ba xam yow sa yëngatu saayir ak sa yëngatu baatin ndax lépp orienté nga ko ci yàlla ndax mat na sëkk ci yow mu matul sëkk ci yow sa jaamu yàlla mooy yow ci sa biir jëmm sa jaamu yàlla fa la ko yàlla jënk yàlla naa la jaamu ma ci sa bopp ba noppi boo paree sa bopp nag ba mat doog ma mën a defal dara waaw da nga dégg poésie boobu maanaam Matlabu Chifaay Sëñ Tuubaa naan yàlla defal borom xam-xam ñu nekk ñuy jub ñu nekk ñu ba fu mu daanelee mooy que ni yàlla defal ñu nekk liggéeyalkatu borom bi liggéeyalkatu jullit ñi da nga wax ji donc yooyu yëpp c'est des processus yoo xamante ni nit ki daf ci war a yeewu ba pare wëlbati ko di ci xalaat bu baax l'islam mooy loolu beneen bi ci des mooy que ni beneen kii bi muy muridullaahi kooku baat la boo xamante ni sëñ Touba indiw ko sëñ Touba créé wu ko muridullaahi dafa yàgg ci jamono ahlul tasawuf yi nekk ci àdduna bi yëpp daare tarbiya yi nekk ci àdduna bi yëpp képp koo xamante ni yaa ngi jébbalu di sàkku sa borom li ñu lay woowee mooy al muridu waaw sëñ Touba daf ko ñëw yeesal parce que ay baat la yoo xamante ni boo koy xool ay symbole la yoo xamante ni tur àggu fa melokaan àggu fa lenn àggu fa islam yonent bi du ci lenn murid sëñ Touba du ci lenn ma tax sëñ Touba bu mu ñëwee dafa ne dama fekkoon yoon bi yonent bi jaaroon ak saxaaba yi ma yeesalaat ko ba jaam yi mën cee jaar kon al muridu ak Serigne Touba du tur Serigne Touba symbole la képp koo xamante ni àgg nga ci yàlla ba mën fa àggale jaam su boobaa yaa ngi taxawaayu Serigne Touba ci jaam yi donc sëñ Touba bu ñu ko tënk ci Momadou Mbacke bi feeñoon Mbacke Kajoor sanc Touba yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ni góor yàlla yooyu dañ koy feeñal parce que daf ci am loo xamante ni dafa am la tey jii boo xoolee Sénégal dañuy perdre tempo ci yoo xamante temps yoo xamante ni maanaam amul solo ci pays borom bi murit xaadar laayeen ñaseen kii yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ne boo demee ci pays yàlla bi doo ko fa fekk waaw pays yàlla bi boo fa demee muridullaahi moo am muridu leneen am na mais muridullaahi mooy jàmm na mu dem ci boromam xam nga kii li nga xamante ni mooy objectif bi nag moo xamante ni mooy synthèse bi nga xamante ni moom muy ñeenteelu kii bi nga xamante ni moo aw yooyu yëpp boo demee nekk muridullaahi ba àgg ci sa borom nag sunu borom di la liggéeyloo nag nga taxaw tur benn tur bi nga xamante ni moom ngay làmboo tur boobu la ñuy tuddee rijaalullaahi rijaalullaahi boobu nag fekk ni yow mucc nga ci àdduna mucc nga ci àllaaxira yow sa yëngu yëpp ndollent ngay sàpp ndollente ne sàpp ndaxte xam nga yàlla ba doo ko mën a mooy xam nga yàlla ba doo ko mën a mooy yàlla bu ma ko waxee mooy wéetal yàlla ba doo ko bokkaale ak lenn waaw boo demee ba mën a bokk liggéeyal yàlla bokk maanaam jaamu ko da doo ko bokkaale ak lenn ba pare di xëy ci toolam saa su ne pare ci sa bopp ba nga xamante ni tënk nga sa bopp ci li nga xamante ni mooy mu tënk nga sa bopp nga xamante ni mooy njub parce que jaamu yàlla boo ko xoolee ñaari dimension lay demee benn dimension bi mooy jaatu nafs nit ki fii yëpp mënuloo sa bakken fii yëpp nootuloo sa bakken yow mënaguloo defal yàlla dara ci sa bopp ngay xëy ci sa bopp ngay gont ci sa bopp ngay fanaan keroog ba nga demee nag ba noot sa bakken ba nga xamante ni bakken mënatuloo def loolu lenn loo xamante ni du ngërëmalal yàlla nag yàlla di lay doog a nag investir ci mission bi nga xamante ni pour nga war toog ji mën a liggéeyal foofee ngay doog a mën a liggéeyee yàlla bokk ci góor yàlla yi nga xamante ni ñoom ñooy soldaawu yàlla yi nga xamante ni ñooy liggéeyal yàlla waaw léegi bu ko defee nag loolu bu leeree ci yow da ngay gis ni tool boobu amul fu muy yem ndaxte àdduna bi yàlla da ngay xoolee gis-gis boo xamante ni lépp benn dëkk la wax nañu ko ci alxuraan àdduna bi yëpp jàkk la fu leen ci neex lal leen seen sijaadu ngeen julli waaw loolu mooy globalisation bi tubaab bi indi parce que dem nañ ba dans le domaine économique dans le domaine informatique dans le domaine technologique lépp dañ ko globaliser donc cela veut dire que même spirituellement noonu la mës a demee waaw noonu la mës a demee léegi nag kenn ku ci nekk yow yaay orienté say yëngu saayir ak say yëngu baatin ci direction boo xamante ni yow da ngay mën a jariñu moo tax Cheikh Moussa ñambe foofu la doon taxaw naan yàlla njariñ la lépp loo xamante ni amul njariñ rek du yàlla waaw yaa xam nag xeetu xam-xam boo mënti am waaye lépp loo xamante ne amul lu am du la yokk fii du la yokk fa la ñu jëm rek loolu du yàlla quoi kooku tappale la ak perte temps waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñoo ngi siyaar ñëpp tey tàmbale suñuy kàddu koy faral di waxee rek
ci beesal suñ jébbal ci sang bi di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di ziar itam suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog nii te mate ko bu wér-wér ñu ko gars yi waxee ci ginnaaw rek ñoom tam ñu leen di ñaanal baax suñ borom yàggal leen suñ kanam xanaa dañ ci barkeelu rek ndax duñ jot a dégg moom ku ci ne war na cee mën a bayaat lu bare te dinaa koy faral di wax ne waxtaan moom kiy déglu moo gën a neex da kiy wax ndax aarif suñ borom day wàccee ci moom loo xam ne waarit lay doon jamono ji ngay waxtaan léeg-léeg mu am lu wàcc yoo xam ne da lay leer ne lii lu bees la ci sa xel waaw kesa di nga ko génnewee noo xam ne nag suñ borom moo ci jàpp ki mën a dégg ko yow mi ko wax sax mën nga koo fàtte moo tax léeg-léeg di déglu aarif am na solo lool parce que da lay ubbil ay tool yoo xam ne yow boo ca bayee boo koy jëriñoo moom mën na ko bañ a fekk wante kan lay jëriñ mooy ki dégg parce que déglu ak dégg bokk mën ngaa déglu te doo dégg loolu nag yaa ki dégluwul yéen a yem wante aarifina billaay fi ñu rawee ku dul ñoom mooy suñu borom dafa def ci ñoom xam-xam boo xam ne moo leen di may dégg-dégg wante dégg ñëpp ko mën wante dégg-dégg xam-xam moo koy laal xool ñëpp a koy def gis nag ñu néew ko def parce que lii tax nga gis-gis moo la ci dimbali. wala boo seetlu alxuraan suñu borom fu mu tuddee ëpp ci nit ñi rek danaan gisuñu que ça te ñëpp a ngi xool na wante gis loo xam ne suñ borom santu la nga gis ko loolu mooy gumb ci yàlla que ça gis itam ci yàlla mooy gis li nga xam ne suñ borom loolu la bëgg nga gis ko wala boo seetloo ci biir jaam yi ñu néew ko def moo tax mooy ëpp ci nit ñi laa yób siroon duñ gis xel itam dañuy faral di wax ci wolof ne bu doon jaay doon lam ndax ku yàlla bind def na ci yow xel wante xel mi bu fekkee delloo ko ci yàlla jëfandikoo wee ko li nga xam ne moo taxoon suñu borom jox la ko kon yow nit ñi mën nañ laa jàppee ku yeew mën nañ laa jàppee borom xel naam wante suñu borom itam moom nangulu la ko moo tax alxuraan ne aksara naas laa yaqilu li ëpp ci nit ñi xelluwul parce que xel mi fi ñu ko jëmale ak fañ ko waroon a jëmale que ça dafa safaanoo su ko defee aarifina billah moom dañ def ci moom xam-xam bi koy dimbali ba nga xam ne bu xoolee même bu kenn waxul moom dana yëg ci boppam li yàlla gërëm ci moom lan la loolu point la boo xam ne nit ki daf koy exploiter saa su nekk ci boppam jox nañ la torche boo xam ne boo niitee ak lépp loo mënti niit yow mën ngaa xam nan la ko suñu borom gërëmee ba nga defee ko noonu wëlbati ko nag mu gën a mat mooy ñàkk bi nga ciy ñàkk gis sa bopp loolu ku dul enrif mënoo ko moo tax jaamu yàlla li mu doon dëgg enrif ko parce que dafa bëri ay sew-sew yu ci aju diggante def ak bañ a def diggante wax ak bañ a wax léegi nag nga ñëw ci diggante defin xeeti defin yi am que ça shariatu moo siiw ci jëfee leen nii waxee leen nii awee leen nii mais wax naa ko ne bëri na ko charia nangul te amaana suñu borom nangul am na koo xam ne charia mën na koo bañal te yàlla suñu borom nangul ko niki noonu nit mën na koo jëfandikoo jëfee ko suñu borom nangul ko wante kan ko mën aarifa ko amul lenn lu ñuy gis ci biti ñu koy jëfandikoo ci wàllu jaamu yàlla te xam teg ko fi amul lu fi xam indi mosuñoo indi lu bees mënuñu ko xam saa su nekk consommateur lim mën mooy mbir ma pare rek mu jëfandikoo wante aarifina billaahi nag ñoom ñoo ñëw sos na ñoom ñoo ñëw yeesal ñoom ñoo ñëw defaraat yàkkali tool bi ba fu lislaam yegg ñoo ko fa yóbbu Sénégal fii tey ñoo ko fi dugal wante saa bu dëgg ñëwee feeñ rek boo seetloo keneen dana bay waaram ci wet wante nag nit ñi yow yaa war a yeewu xàmmee bu baax li lay jëriñ ak li lay sànq wante waar wi boo ko doon natt dëgg kenn ku ci nekk wax nañ ko ci ginnaaw dafa war a yëg ne ci boppam la nekk nekkoo ci kenn ci sa bopp nga ne suñ ci wax na koy faral di wax ne kenn defalul kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def boppam kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam
kasa Ndiasse wax na ko sànq muy lu am solo naan liggéeyal sëñ bi kasa nañ liggéeyal sëñ bi surtout léegi wax la bu siiw liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa wante boo seetloo dëgg-dëgg sa bopp nga ne dafa am njëriñ loo xam ne liggéeyal sëriñ bi ni mu la koy jural njëriñ loolu bés boo ko fa noppee gis moom keneen ngay liggéeyal wante fi ko nit ñi orienté ak fa mu nekk loolu du liggéeyal sëñ bi kasa nekk ci sëñ bi tappale rek ngir alal parce que fa la gën a yomb tey murid gi tey la am xaalis tey la bari lool pour gi dugg wante liggéeyal yàlla bu fekkee sa liggéeyal sëriñ bi delluwul ci nekk liggéeyal yàlla liggéeyal sëriñ boobu amul solo kasa te it santu la ko moom sëriñ si ñëwuñ ne kenn jaamu leen ñëwuñ ne kenn defal leen wante nañ ànd def ci yàlla te balaa ñoo ànd ak yow def ci yàlla dañ lay xamal nan la ñuy defee ci yàlla ba dara jiituwu ci summeeku ci lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko yàlla nay faral di wax ne kilifa gi lum rëy daraja ci kanam boromam bu la yóbboo te nga taq bu fëggee bunt ba moom mën naa jàll wante yow ñu àndal doo dugg ndax pays la boo xam ne mooy xadaratul kursi yi loo gàtt xam-xam ku la laaj fu suñ borom nekk bu fekkee am na fu muy nekk parce que amul fenn fu mu bàyyi mais ci misaal pays ba mu nekk mooy xadaratul kursi yi xadaratul kursi yi nag yow yaay yar sa bopp tàggat sa bopp ba nga xam ne fu dul aras ci yow du am amul aras nekkul looy joxe ñu mi ngi nii barab bii la wala fii la nekk wante dafa daj kàpp ndax fu yàlla nekkul amul dañuy bañ sax yàllaa ngi fépp parce que su boobaa day mel ni fépp moo peeg suñu borom te loolu jomb na lay wax ci waxu leer ne la li nga war a wax mooy fépp a ngi ci yàlla kon gannaaw aras mooy fa suñu borom nekk kon fu yàlla nekkul kon fu dul aras wante ñenn ko yëg ñenn képp ko yëg ka yëg loolu di ko dund ci xolam kooku jaamu yàllaam nekkul lu ñuy natt ci ay waxtu wala ci ay jamono su ko defee nag gannaaw du ñëpp a yegg foofu kon du ñàkk ñu teg fi tool boo xam ne ñëmmante jote fële ñoom dinañ ci mën a barkeel wante boo seetloo shariatu booleem xeetu jaamu yi ci aju dañ koo natt ci espace ak temps mooy ci waxtu la ak ci jamono sàngam bu yegsee weeru koor yegsi na am na jaamu yàlla bu ci aju day dem ba ci yàgg mu jeex nga jóge ci war a dugg ci leneen waxtu julli yi nekkul loo xam da nga koy sax dañ naan la waxtu sàngam heure sàngam ci jamono sàngam bu jotee waxtu sàngam jot na nii lañ koy defee loos bëgg-bëgg yàlla ba defee ko ni mu la neexee suñ borom amu ca soxla wante dafa am lu ñu koy defee noo xam ne war nga koo xam wante dafa am lu ko moom su ko defee ki nga xam ne suñ borom dafa tënk léppam ci moom nga xam ne fexe na ba góorgóorlu ba jaayante diggante ak boromam ba nga xam ne moom ñàkk na boppam parce que alfanaaw fillah loolu la ki dem ba jeex tàkk ci yàlla mooy ki nga xam ne moom ñàkk na boppam moom waxatul ngir lennam jëfatul ngir lennam kàddu gi ci yàlla la jëm jëf ji ci yàlla la jëm kooku mooy ki fi nekkatul wante bu dee am na benn bànneex booy yëg ci say jëf bañ nañ ko ba boo jàngee Masaalik Sëñ Tuubaa day wax ne ki ñu teg ci kanam ne ko yaay ilimaan bi mu dem ba ilimaan ga dafa ko te yàlla tax wante nekk ci kanam neex gum neex ci xol moo tax mu koy def su boobaa amatuta dara yàlla gisatul lenn la muy tegtale mooy fannaaw nekkul xaal bu ñuy jóge jeex ci yàlla boo ci jógee ci lan ngay jeex ko wante dafa am xeetu jeexin yoo xam ne moom lañ tuddee fannaaw baat fannaaw bi ñuy jëfandikoo naan diw dafa fannaaw jeexin la boo xam ne sago daf ciy ñàkk nga xam loo neex wax nu la neex dundee nu la neex mel wante lépp ci yaa ngi koy dëppaleeg sa borom wante da ngay dem ba ci yàgg nag suñu borom delloo la sa sago nag dem ba ci yàgg yàlla delloo la say xalaat wante nga wëlbatiku nag war ko koo delloowaat te teg ko ci sago loolu mooy albaqara parce que moo gën a kawe ki fannaaw sax ca fannaaw ga du jëriñ kenn boppam nag mën naa jëriñ boppam wante kàddu guy tax nit dégg ko ba mën koo fekk ci lim ne li Ndiasse wax sànq ne ki nga xam ne bëgg na xam-xam kooku neex naa jox xam-xam wante terewul nag yow miy wooteel yàlla nekkul ne ki bëggul xam-xam yónduwul na ci moom déedéet wante fan nga koy jaar fexe ba lim bañ mu nangu waaw ki nga xam ne bëggul xam-xam bi boo waxee Cheikh Moussa ma weddi ko teg ci lu ñaaw kooku fan ngay jaar ak moom waxtaan ak moom ba yëgal ko ne ko njàmbe sa njëriñ la yor ba mu xam ko loolu mbir la que ça dof loo fannaaw loo yéeg loo taxul nga jariñ ko te suñ dund yi mi ngi amee solo ci gannaaw bi ñu Cheikh Moussa yeexee bañ yëg ne lu dul yàlla yàllaa ko gën su fekkee lu dul yàlla am na que ça lu dul yàllaa ko gën gannaaw buñ la ci yeexee nag yow boo bëggee sa dund tonaw jëlal sa dund delloowaat ko sa borom delloo sa dund sa borom mooy ci cër yi lay jaar
boo seetloo jëmm ji ñun ñëpp a ko bokk ku ci nekk cër yi ci ne moo ci nekk wante li ñuy jëfandikoo cër yi nag looloo wuti lool que ça bañ utal ko ay tur sàcc beeg may ko yàlla beeg loolu yëpp ay tur la yoo xam ne jëmm jee koy yëngatu su ko defee nag ki nga xam ne mooy yëngal cër yooyu kooku la ñuy tàgg kooku la ñuy yar nekkul ne tànk ngay yar wala loxo ngay yar wala nopp ngay yar wante ki nga xam ne moom moo seef ñooñu di leen jëfloo su wax jotee mu wax loo làmmiñ su dox jotee mu doxloo tànk kooku la ñuy tàggat yar ko ba mu dem ba xam ne lii la suñu borom gërëm lii la gërëmut mu dem ba wëlbatiku tënk cër yooyu ñu ko jox ba nga xam ne bu tànk di dox moom ñàkk na boppam ci yàlla lu jëm waaye li mos na koy waxtaane mais Maam Cheikh Ibra Fall bi ñu ko laajee yàlla bu fekkee am na sant bu mu sant boo ko laajoon mag ñi cax leen ko dane bu amee sant tax la sant yàlla tax muy lu gàtt wante lu jafe gàddu gi bakkan du ci am cër seytaan du ci am cër bànneex du ci am cër yow doo ci am cër kenn du ci am cër yàlla képp tax jëf ji noonu jëf jee gën a jafe kasa nee naa wax lu baax yomb na lool wante li nga wax ci lu baax wëlbatiku jëf ko loolooy mbir gannaaw boo ko jëfee nga fexe ba mu sell gi mooy bu ci gis sa bopp bu ci gis sa morom léegi nag nga wëlbatiku sax ci loolu mooy di jafe mooy constance te loolu la suñu borom bëgg boo tuubee tey boo déggee nga mooy tuubaat mooyaat tuubaat bu yàggee mu jéppi la boo demee bay sukkuraat sax tuub c'est na nga koy waxtaan ay démb que ça Firawna mujj na tuub wante tuub googu tuub ñàkk pexe la yàlla suñu borom du ko nangu dem ba dugg ci biir géej gi mu war na ne da nga lab que ça mu wóor la ne Moussa mi moo nekk ci dëgg wante fa la yàlla gindee lu mu lay jëri ba mu la woowee ñëw fekk si la neexal la sonn ci yow waxtaan ak yow nga gàntal ko bañaa ko ne ma may seen borom boo demee ci ulama fiq yi dañ lay wax ne la seytaane ruux nit pour wan ne nit mën naa gën a yées iblis moom lu mu kàccoor siisu yàlla bi mosu koo jéem a lor ñi naan da koy jéem a am nu mu ko de déedéet moom nangu na ne yàllaay yàlla moom yàqu na yàqoo wante ruux na nit ba nit ne mooy suñ borom keroog wax nañ ne bi ko Firawna waxee moom dafa xëm moom iblis moom ndax tiit ci li waa ji ñi mee wax que ça ana rabbukumul ala wax na ko ñu ne iblis xam te kuy kàccoor moo la gën a kàccoor wante teewul xam na ne yàllaay yàlla moom ci mu doon la doon kon kiñ tarbiya tàggat ko ci yàlla xamal ko boromam kooku dafa am foo xam ne dafa war a teg boromam nekkul loo xam ne yàlla da nga koy gëm yaakaar ko doyloo ko mu nekk ci xol bi rek nga di ko dund noonu déedéet li nekk ci xol bi dafa war a tuuri ci cër yi ci lay am njëriñ c'est ça li nga bëgg nga xam ne mooy sa xuratul ay nga xam ne moom mooy sa moom moo la neex bu jëf jotee moom ngay jëf bu wax jotee moom ngay wax bu gént jotee itam moom ngay gént parce que da laa yitteel arifina billah nag dafa war a dem ba leneen lu muy gis lu dul yàlla ci loolu du am léppam jox na ko boromam ba ñàkk boppam moom parce que ki ñàkk boppam amul leneen lu muy soxlaa am ndax kenn gënul la sa bopp gannaaw kenn gënul la sa bopp nag yow bu fekkee sa borom moo la gënal sa bopp ba nga jël sa bopp joxaale ko kan nga fiy gisaat ku lay teree dem parce que li lay teree dem dafa bari de waaw te nuru la te du yow wante yàlla bu dee bànneex bu dee jàmm bu dee tawféex mbooleem yi nga xamante ne yu positif la ci yàlla képp la feneen foo ko wër làmb ko fa dafay nuru lu fa ne wante newu fa que ça suñ tam mos na ko laaj mag ñi leneen luy jàmm di commencé wax mooy ay xéewal amul dund wér di lim sëñ bi ne leen loolu day jeex loo wér di nga faatu dund bi lu mu bari di nga fi ni ñu ko dem wante fa nga jëm noonee foofu kon lu fay doon jàmm te fa nga jëm noonu la fay jàmm mooy jàmm fii de waaw ay nit a ngi fi ñoo xam ne ñu ngi dund ci xeetu mbég goo xam ne àjjana sax taxu leen a jóg loolu xam nga xaam mënu koo dégg yàlla xam na ko ngay xalaat ne yow mbég mi ngay dund ci sa ànd bi nga ànd ak Cheikh Moussa tey daara ji ni muy doxee ak activité yi ñu am ak sang bi ni ñu yare ci yëngu ci yàlla nga xam ne nekk ci daara dimanche bi gisanteeg jëwriñ yi mbég gi muy def ci sa xol bi tey leer nañu ne tey ku fi ñàkkoon bakkanam xëy na fa nga jëm gaa yaa ngi fi di liggéey fa nga jëm noonu lu mu nekk xéewal gi moo ñu ko gënal ñàkk sa bakkan nekk ci bàmmeel suñu borom dina teral la xéewal ak leneen dañ koy ñaan mu bàyyi ñu fi ñuy ànd ak Cheikh Moussa di dem Touba di dem Daaru di dem leneen moo ñu gën a nekk ci bàmmeel ñu teral kon ñun bànneex bi ñu yëg suñu xol ñun bànneex boobu ban xeetu bànneex la
te am na koo xam ne li muy xaar ci faatu mooy dugg ñu commencé ko xéwal rek xéwal googu mu ngi fii yàllay àdduna mooy yàllay àllaaxira wante xol boo xam ne bokkaal yàlla nekku ci kiñaan nekku ci rëy nekku ci li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom amul kenn koy yéene lu bon loo yéene waaye jiitu ko ca ndax yëg gooy yëg ne boo jëriñoo yow keneen bu jëriñoo xol bi nga koy xool ci njëriñ googu muy xewlu yow yaa ngi ciy jëriñoo yow que ça xol boobu noonu mooy àjjana moo ko gën sax que ça parce que wax nañ ne buñ duggee àjjana sax di nga gis ku ci nekk ba ci yàgg suñ borom moo leen koy cax ne leen yéen a ngi xewlu que ça ñu ne waaw mu ne am na lu ko dàq la mooy ñi nekk ci biir jëmmam bi du ci dund daa koy faral di wax ne bànneex bi ngay yëg feneen yàllaa ko fa def du cuune nag wëlbati ko li gën a neex mu def ko feneen wàcc boppam loolu suñu borom xel nanguwu ko kon nit ñi buñ xamoon dañuy dellu ci yàlla moom mi ñu gën a xam suñu bopp dane wa annibu ila rabbikum dellu leen ci seen borom parce que xam ne dundub nit foofu rek la ne dellu ci yàlla nag nur na lu woyof que ça nur na loo xam ne lu yomb la wante du jafe-jafe la parce que fileeg yaa ngi juum fileeg yaa ngi moy fileeg yaa ngi tarxiis sag dellu des wante nag tarxiis googu Ndiasse wax na ko erreur moo lay jural nga rëccu ko boo demee ci masaalik bi lu Sëñ Tuubaa li ma leen noonu ni bakkan ak seytaan ak ban lim ba ci dane wa tilkal adawatu bi haza sha'ni ni'matu rabbina ala insaani dane noonu yii ma lay limal nag ci yii la mbir ni'matu rabbina ay xéewalu suñu borom lay bi haza sha'ni ci yii la mbir ala insaan ni'matu ala insaan ay xéewalu suñu borom la ñeexal doomu aadama ndax mel élève bi jàng rek saa bu bañee devoir composition rek mooy ni laa xamul dara wante kiy jàng di réviser na mu waree moom day yàkkam ci devoir composition parce que xam na ne bu ñu ko joxee mu dara tartar yeeg nattu yeeg fitna yeeg coono yeeg yëg bi ngay yëg ne moo lay yéegi di dolli sa yëg yàlla moo tax da nga koy ñaan muy yegg si saa bu ñu nekkee ci ay lenn lu gàllankoor di xewlu rek jàpp nañ nekkul ci dara wax nañ ko ci El Hadj Omar wax nañ ne bu mosaana toog nattu ñëw day ci toog na ko diir bu yàgg benn bés muy am lu ko jam rek mu sant yàlla lool parce que dafa mel ni ku yàlla fàtte parce que kaw suuf si boo fi nekkee te nekk di xew rek war ngaa tiit xam ne istidraaj nga xéwal gi bari kii gi bari wante xol ba moom fexeel ba na laab bu laabee rek doo ko yëg ñett nañ benn nitu yàlla bu mos a yebal taalibeem ci barab fekk yàlla nattoo ko xéwal yi bariwul mu yónni taalibeem ne ko demal ci diw sàng ne ko na ma ñaanal bi taalibe bi demee fekk sëriñ ba nekk ci teraanga joo xam ne da nga yaakaar ne président de la république gasa taalibe bi nag waaru ne kii nan la mën a nekkee nitu yàlla ba sëriñam di ko yebal ci waa ji gasa fekk ne waa ji xam ne taalibe bi loolu lënt na ci moom mu ne ko àdduna ñun dafa nekk suñ loxo wante nekkul suñu xol gasa boo demee sa sëriñ ba nag ne ko na bàyyi àdduna loolu rek ko feebar gasa bi mu delsee wax ko sëriñ bi mu ne ko wax na dëgg moom de àdduna dafa nekk ci loxo wante nekkul ci xol ñun nag dafa nekkul suñu loxo wante teewul suñu xol nag bëgg na ko yooyu yëpp pour wane ne suñu borom xol rek la considéré li fekk mi ngi fay gis boppam moom képp loo jëf mu nam loo wax mu nam wante bu fa bere leneen bëggee dugg nag kasa su boobaa nag surtout daal di dugg te leneen loolu moo amul yaa ko créé sang bi dañ koy faral di jàngal ne bokkaale yàlla alxuraan daf ne zulmun lëndëm la bokkaale yàlla nar mooy créé loo xam ne lu amul la yàlla loo koy bokkaale newu fi wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad surtout wax ci mala bu sifaay ne donte ñi ngi lay bokkaale wa in asawka donte ñi ngi lay mooy yaa ahad gis nga baatu ahad la jëfandikoo yow mii kenn li xaflatin ngir ak sàggal lam yushriku bika ahad déet ñu lay bokkaale dara parce que loo fi booleeg yàlla dafay newul parce que moom képp a fi ne pays boobu nag fa lañ lay yóbbu xamal la ko yee la ci wante bu dul loolu sa xel moo lay créer ay bagages yoo xam ne nekkul mirage la rek dafa mel ni taxandee boo ko doon jéem a jàpp du sotti boo ko laajee dal du tontu wante jëmm ji boo ko xasee ba daj rek ak sa daj nga li fi ne li fi nekk noonu li fi des mooy fexee jubóog moom jubóog moom mooy bañ a nax sa bopp arifina billah boobu nax boppam te nitu yàlla ànd ak moom diir bu gàtt la gis nga sang bi ànd bi ñu ànd ak moom diir bu gàtt la ku ci góorgóorluwul jaayante sellal sa jaayante yaag sang bi lu waay ji def yëg na ko ci biir ak ci biti wala yaakaar da ngay ñëw jàmmalaay fekk ko fi raam da joxe sa at yeneen mu soññ la góorgóor li ak li ak li après nga dem jaante bi du loolu gannaaw buñ fi bàyyi ko ci kanamam nañuy doxalee nañuy dundee
suñu biir njaboot suñu biir xarit suñu biir liggéeyukaay nañuy doxalee jiital sang bi ci suñu lépp ci biir ak ci biti nga xam ne masakul wutta képp bañ a sédd daara ji sédd daara ji mooy jël sa temps organiser ko ba la cay des nga koy jox daara ji masakul daal dafa yaatu xam ne sa lépp da nga ko koy jox ci biir ak ci biti mooy jox ko njub foo nekk di sellal foo nekk di góorgóor di jaayante gis nga ki def loolu donte teewul sax teew na ki nga xam ne dafay teew te deful loolu parce que teewam gi jëriñu bu ko dara nekk ci ron sangi mu lay soññ defal lu baax nekkal ci njub nekkal ci sellal te yow boo fi jógee nekk ci leneen kon yow jotaay boobu lu mu jariñ ki nga xam ne ñëwul sang bi soññ ko ci soññ woowu wante terewul saa su nekk mu ngi jiital sang bi ci léppam ci jëfam ci waxam bëggul kenn yàpp sang bi du ci wax du ci jëf loolu ku ci nekk da ko war a bàyyi xel taxawaalu indiwuñu fi dund àdduna bi amul benn njariñ jarul mooy yàlla que ça jëf lu neexul suñu borom jëf lu ko naqari gannaaw buñ la yeewee ba nga yeewu man gisuma lu ko jar ci kaw suuf amul wante nag yàlla nañu fa suñu borom bokk yóbbu te bu ñu fa yóbbu yi mu saxal ñu ci di ñaan yéene yi ñu am ci liggéeyal suñu borom te jaare ko ci Massalikul Huda yàlla bokk ñu ko defal ñun ñëpp bi jaay Cheikh Moussa jéego ci kër la ilaha illallah ya rab la ilaha la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah te ñame baax la ilaha illallah la ilaha baax ya rab la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah kon ñu ngi sant bu baax di nuyu ñëpp di leen ñaanal tawfiix bi taysiir di sàkku it ci mbokk taal yi ñu ñaanal ñu ko ñu delluwaa nit di ñaan yàlla mu nangu ñaan te li nga xam ne mooy mimitu sëñ bi suñ borom defal ñu ko ñu nit ñu léppit ci xam-xam ak mbaax ak njub yaakaar ko ci moom it suñ borom defal ñu ko yàlla mooy tànn tey tànnalaate liñ jot a am nag ci saa yi buñ ko seetantalee mën nañu wax ne suñu borom tànn nañu te gannaaw nag ku yàlla tànn tànnaa la kon loola mën naa tax nit ki xelam di daal bu la yàlla tànnee nag dafay màndarga
mandarga bi mooy dara dootul nekk sa yitte dara dootul nekk sa pas-pas lu dul yàlla moom rek moo lay saf mooy doon sa bànneex bu la tànnee it dana bokk ci mandarga yi daf lay boole ñim tànn wala boole la ak kim tànn te ku gis ku yàlla tànn da nga xam ne bu fekkee am nga xel da nga xam ne yàlla tànn na waaye yàlla ndax kum jegeel nitam jegeel na la boppam waaye kum soril ak nitam soril na la boppam ndax moom suñu borom dafa am feeñuwaay feeñuwaay boobu nag mën nañ ko tuddee ne mooy néegam boobu nag ci xaqiiqa nit la moo tax boo ko fa làmbee ba fekk ko fa rek jaratul ngay dem feneen boo yeboo yem fa moo tax sax Cheikh Abdul Qadir Jilani mos naa wax ne néegu yàlla wi nga xam ne ku fa dem danga koy wër juróom-ñaari yoon nee na néeg boobu man la te defe naa Sëñ Tuubaa waxoon na loolu am na fu muy wax na naan fa xajju ilayya fa saaxibu bayti indi wa xammal xulma borom néeg bi mu ngi fi man waaye ku gumba nag xañ nañ ko ko moo tax nag bëri na lu nit sori fekk na soriwul lu jege la waaye gis-gis ak dégg-dégg dafa yomb te rawante bi nag foofu la wax nañ ci sànq lu bari ci ginnaaw Seydina Ali ak ku mel ni Ibnu Abbas ñooñu dañ ci amoon jagle ci jamono yonent bi moo tax it daan nañ bëri luñ daan xettali nit ñi ci wàllu xam-xam parce que ñettali ne dafa am benn bés Seydina Omar di dox ba dajeek benn waay ñu nuyonte mu ne waa ji ci loone waa ji ne ko maa ngi fi di bañ dëgg ak di bëgg fitna ak di seede lu ma xamul Seydina Omar ne jël leen tëj ñu jàpp dem jël tëj coow li dox ba yegg si Seydina Ali ñu wax ko bu ñëw dajeek Seydina Omar ne ko dama dégg ne tëj nga jëw mu ne ko waaw mu ne ko ci loo ko tëjee mu ne ko dama koo laaj ci loo ne mu ne ma maa ngi ci bañ dëgg di bëgg fitna ak di seede lu ma xamul te kooku nag duñ ko fi bàyyi mu yàq ku bëgg fitna duñ ko fi bàyyi kuy seede lu mu xamul yàqkat la kuy bañ dëgg noonu Seydina Ali ne ko kii jëm la wax yëpp dëgg la wax xam-xam rek la wax mu ne ko nu ma waxee xam-xam mu ne ko lim la ne maa ngi bañ dëgg loolu mooy dee ku nekk xam ne ni dëgg kenn mënu koo wéet waaye kan moo ko bëgg nag inna al mawta allati tafiruna minhu fa innahu mulaqikum dee yéen a ngi koy daw waaye da ngeen daje moom mu ne ko seede lu mu xamul mooy dugg na ci lislaam tudd na baatu seede yi ndax tudd naa ko ak seede naa ko dafa bokkul te dañ koy jaawale seede moom xam-xam la waroon laaj mën ngaa tudd te doo am xam-xam waaye seede moom daa waroon ànd xam-xam moo tax nag dañ ko jaawale bañ a leen seedeel te xamoo ca nga waroon xam ne ni loolu ngay seede da nga ko waroon xam
kon mandargay xam yàlla ak xam yonentam kon mu ngo mu ne ko kon wax na dëgg na ngay seede ne yàlla kenn la te ni yàlla nekkee kenn ndax xam na ko xamu ko su ko defee nag loolu bari na nit fu mu koy waxee maa ngi bëgg fitna mu ne ko wax na la dëgg ndax lu mu ci doon daf koy andil ay alxuraan ne ko koo gis bëgg na njaboot muy jabar ak i doom ak yu ni mel waaye loolu ñu bëgg suñ borom moo nañu fitna la innamal amwaalukum wa awlaadukum fitnatun seen alal ak seeni doom fitna lañ loolu waxu yàlla mu ne ko kon li la waa ji wax na kon ci lii na ko teg doom ak jabar ñëpp a ko bëgg waaye fitna la dee dëgg la mu ngi ñëw kenn mënu koo daw waaye terewul nag dana ñëw kon moo tax dégg-dégg dafa am solo te bu amul yërmande du am waaye bu amee rek yërmande am waaye bu amul yërmande du am ndax da ngay tegal lu wa wartum tegal wala nga yolomal la wartum yolomal moo tax ñu seetluwaat ko ci yonent bi moom it bés benn waay ndax dañ tere weeru koor ku cay joteeg sa soxla waxuñ sax bëccëg ndax bëccëg moom dañ ko teg fële waaye guddi gi laaye la woon waaye dañ ko mën suuxal ku ko defaan da ngay kaafara léegi nag laaye dafa ñëw nag mayee bëccëg gi moom tere nañ na ko ndax danga koy woor waaye guddi gi moom may nañ na ko waaye Cheikh Moussa mi ñu àndal nag moom daf ko bañoon moom bëgg ko woon moom waaye saxaaba boobu bi mu defee lam def ñëw ci yonent bi ne ko def naa toj toj mu ne ko lu mel nan mu ne ko damaa jot ak sama soxla yonent bi ne ko kaafaraal goreelal jaam aw ma lu ma goreelee jaam leexalal ay miskin aw ma lu ma leexalee miskin wooral mënumaa woor yonent bi ne ko kon baax na mu toog fa mu toog ci wetu yonent bi as diir benn waaye daal di andi pañe def ci tàndaram ba mu fees ñëw jox ko yonent bi addiya yonent ne ko jëlal lii nga dem kaafaraa ko la nga def mu ne ko yonent bi mu ne ko waaw mu ne ko lii nga ma jox nii gisuma ku ma ci gën a yey demal kaafaraa ko mooy demal saraxe ko ay miskin mu ne ko yonent bi lii nga ma jox mu ne ko waaw mu ne gisuma ku ma ci gën a yey yonent bi ne ko kon jëlal gis nga lii lislaam jàngale woon dafa waroon dem dafi kaafara waaye xool yërmande yonent bi ak dégg-déggam ak xam ni gis nga yoon boobu nag mu ubbi yoon boobu ba tey tëju tey la fi gën a ne loolu nag nitu tasawuf yi nag ñoom yoon woowu lañ tànn moo tax ko mel ni yonent yàlla Isa daf naan la buñ la mbéjee ci lex bi joxe lex bi waaye mënoon ngaa fay nag waaye daf na la jéggale moo gën Sëñ Tuubaa yi nit daan na def loo xam ne bu ko defaat sharia mën na ko rey waaye daan nañu wax ne wala am na ci boo xam ne nit daw na ba yegg ci moom mu ne ko lii nga def kat lii la ci sharia digge te mooy rey waaye man du ma la digal loolu la ma lay digal mooy bu fekkee mën nga rey sa bakkan ñu ànd boo ko mënul nga dem sa yoon fu la neex dem faqtulu anfusakum rey leen seen bakkan loolu mbir la woon bu xewoon ci jamono yoon ci yàlla Moussa faqtulu anfusakum fekk dañ doon jaamu xërëm di leen ci Moussa bàyyi ñoom ay nitam dem di wax ak boromam déyante ak moom mu bàyyi leen ko ñu jaamu xërëm ba ñëwee nag yàlla xamal ko li ko xew ne ko nag lay saafara ba nag mooy ñi jaamu xërëm nañ taxaw fee ñi jaamu xërëm taxaw fële ñu rayante seen biir ñi jaamul xërëm nañ leen fexee rey te ay mag ak ay rakk rek la ay ndey ak bàyyi ñii dañ jaamu ñi jaamu ñu war a rayante ñu jël jaasi di xeex deret ji tuuru bari lool ba Moussa moo ñaan yàlla ne ko doy na nag yàlla ne ko waa baax loolu leen yàlla waxoon ne leen nañ xeex seen biir faqtulu anfusakum
ñu déggee ko ne ñii nañ taxaw ni ñii nañ taxaw ni ñu xeex loolu li mooy histoire waaye du baatin demewul noonu baatin gi mooy li tax nga mooy yàlla te mooy sa bakkan ci yow la ne bakkan boobu fexe ko rek boo ko rey rek doon ko loola moom la nitu tasawuf fi jàngale moo tax yërmande lislaam ñoom ñoo ko xam te ñoo ca ne moo tax nag ñu yombal lu bari donte léeg-léeg yombal googu nag mën naa dem ba nit ñi àgg foo xam ne yàqu-yàqu lay juraat waaye ñoom xettali jaam yi ñoo leen taxoon tax feeñ na ci yoonu murit feeñ na ci yoonu tiijaan feeñ na ci yoonu xaadar feeñ na ci lu ne gis nga tey gàmmu bu jotee ñëpp a ngi waajal gàmmu woykat yi ñu ngi waajal pour woy waaraatekat yi ñu ngi waajal pour waaraate lu waay mën rek moo koy def te nag boo demoon nag da nga gis ne fa ñu waroon njëkkee ci diine njëkkee wuñ ko duñ dem jàkka ja sax xamuñ farata xamuñ sunna te bu gàmmu jotee ñu bëgg a rey seen bopp bu màggal jotee noonu lu waay jàppoon dana ko bàyyi daw na dem na màggal waaye màggal de ak dëkk ba nga jëm jaamu yàllaa ko taxaw yow te yow bañ la ko santee fa nga dëkk defoo dem ba ci benn dëkk ba ci benn bés benn saa bu gàtt nga bëgg fa jaamu yàlla ci benn waxtu benn bés boo ci jógee jeex na ndax loolu mooy màggal ndax loolu la borom dëkk bi bëgg déedéet su ko defee nag moo tax nit ñi boo leen di yee dañuy yaakaar ne da nga iññaan wala da nga bëgg ber sa yoonu bopp wala da ngay jigéen ñi jiitu woon fekk na du loola yéen nit ñi ñoo tax a ndax nitu yàlla yi jaamu luñ kenn yàlla dañ doon jaamu seen bopp yàlla aqastu min dunyaahu zaadi lil jinaan kooku dafa liggéeyal boromam ba am ngërëmal boromam moom yóbbalam fàggu na ko ba mu mat ñi mu àndal nag la bëggoon ñu fàggu seen yóbbal mu di leen ci dimbali moo tax nag nit buñ lay wan da nga xam ne dañ lay wan buñ lay wan yoon da nga xam dañ lay wan yoon waaye di la wan yoon na nga bañ a aw ca yoon ba te fas yéene nag di sukkandiku nag ci mbaaxu jàmm ngir bëgg a mucc wala yaa ngi mel ni yoo wala mutt wala fel gis nga dañuy sëgg ci kaw fas bi mbaa ci kaw ganaar bi mbaa ci sa kaw yaram di màtt rek di ca dund duñ liggéey de fa la ñuy sëgg rek seen dund moom ci la yow daal dundal ñuy dund sa kaw waaw yow dundal ñoom ñuy dund sa kaw noonu la weñ bi mel noonu la yóbbu mel noonu lay fel bi mel kesa moo tax nit ñu bari ay fel lañu ko yow ndax ci kaw nit ñi rek lañu dund su ko defee nag ñi bëgg ngërëmal yàlla ñoom dañuy jàppee nit yàlla yi naw Seex Musaa bañ ko daan wax naan day di mbagg Sëñ Tuubaa daan na tontu ne taalibe bu diitul mbagg sëriñ ba lan lay def ca daara bi ku bëggul mel ni sëriñ bi ku bëggul xam ni sëriñ bi xam kon bu fi sëriñ bi jógee ku koy wutu xam nga Sëñ Tuubaa ni saxaaba yi mel jombale wu ko bopp waaye ñoom la defoon royukaay nag tax na nag fu ñu tuddee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tudd fa saxaaba yi tudd ko fa Seex Musaa yi nii la def Sëñ Tuubaa moo tax daf ne jéego ba gaaw na lool bar na lool waaye fas naa yéene fu mu teggi tànkam nag ma teg fa sama tànk moo tax jombale ko dara moo tax Sëñ Murtala it mas nay dégg mag ñi wax ci Parcelles Sëñ Tuubaa teg ko foo xam ne daal mel na ni lam def kenn dootu ko def lam wax kenn dootu ko wax ba mel ni sax ñoom seen bopp ci waxin ñoom daal jaamu yàlla daf leen waral ñu ne mu dégg leen génn leen Sëñ Tuubaa ñoo ko waaw mu ne nawle képp la delluwaat duggaat ci biir tëj Sëñ Tuubaa nawle daf leen bëggoon jàjj wala ne Sëñ Tuubaa nit la boo xam ne dafa bàyyi neen jàpp dëgg jàpp boromam di ko jaamu te bañ ko bokkaale jàpp yonent bi fonk ko te di ko liggéeyal loolu gënal ko lépp ba lu mu am ci yàlla lii ko ko may mu ñëw xàllal yoon boobu nag la bëgg ñu jaar ci waaye bëggul nañu fasal suñu loxo naan dana baax dana baax dana baax loolu nag mooy tasawuf loolu mooy yee nit ki waaye doo ko wax ci nit di ko wax ci nit di ko wax ci nit ba mu fàtte boppam sëñ bi bëri na lu mu koy misaal
dañuy tant bi ba ñëpp toog ñu naan sëriñ bi ba yow ci sa bopp da ngay xeb sa bopp ba fàtte sa bopp moo tax nga jàpp ne yow waratoo jaamu yàlla ndax sëriñ bi rek war a jaamu yàlla fekk na yow ci sa bopp nag lañ waroon yee wan na ne la fii sëriñ bi jaar war nga caa jéem dara lim wax war nga caa jéem dara nim def yàlla def ko yonent bi war nga caa jéem dara waaye bëgg nga fasal sa loxo moo tax nag fi ñu awale yoon woowu rek la du beneen yoon ndax moo tax nga dégg Cheikh Moussa naan sequma ak sama taalibe ñaan jaayante lañ seq gis nga bu seqoon ak yow ñaan boo ñëwee sukk ci ronam la nga ñàkk yëpp mën na la ko ñaanal ci benn fan nga jot ndax gis nga sëriñ bu koy defal taalibe nit war a duggi kaso léegi nga ñaanal ko léegi du duggi kaso ñaan la yenn yi sax téere jàngal nañ la kesa léeg-léeg nga dégg sax ku ñuy ñaanal koo xam ne bu demee aéroport ñooy contrôler duñ ko gis ñaan la de téere yi jàngale nañ ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xakke saa sëriñ a ngi koy defal taalibe te du dara nag loo xam ne sax xërëmkat mën na ko mu yéeme loolu nag loolu la Cheikh Moussa daan na wax ne lu waay di wut mu ngi fi waaye man laa ilaaha illallaah laa joxe daan na ko wax ñu ne mos nay toog sax bés boo xam dafa génne mboolem bagage yi mooy yooyu nit ñi jël di tëju seen néeg yi ak di def ay kéemaan mu génnee leen waaye soxla jëlal ana dëgg loolu ay tur rek la waaye tur bu ne dafa am sir te nag moom siru ba moom la téye moo tax sëñ baa ngi nettali benn doomam doom la ci moom du doom bu mu jur xàqan waaye doom la ci moom bu ko miinoon ndax sëñ bi danaan def bu bëyee ba nawet bu wàcc ba mu góob la muy góob la mu góob yëpp daf koy jël séddalewaat ba dootul dese dara bay dem di lekk te ku ñëw tawar ko soxla mu faj sa soxla mu ne benn bés kooku nga xam ne doom la ci moom daal di koy xool ba ci yàgg ne ko sëñ bi yow da ngaa mel ni ku yor ummi Moussa ñiy gëstu dinañ koy dégg ne lu ci waay ñaan yàlla yàlla defal na ko mu ne ko nag yow sëñ bi da ngaa mel ni ku yor ummi Moussa mu ne sëñ bi tontu ko ne ko yoruma ummu Moussa man abu Moussa laa yor ummu Moussa mooy ndeyu Moussa man yoruma ndeyu Moussa abu Moussa bàyyi Moussa laa yor bàyyi Moussa mooy laa ilaaha illallaah moom la yor ci li lépp dere moom la jàpp tafa nga ko moo tax ku ko mos a laaj ci turu yàlla mu bañ parce que bëggul nga def ko yoon dafa bëgg nga jël laa ilaha illallah def ko yoon ba laa ilaha illallah wan na lam la war a wan ndax yooyu nit ñi ciitaroo musala su Xasaali xaatim la bu foor boo xam ne boo ko jëfandikoo loo bëgg a xam-xam ko noo ko bëgg a xamee li nekk ci xolu nit léegi da ngay janoog moom xam ko léegi bu nekk ci yaramam mu wan la ko téere la buñ bind ñu ngi ko teg waaye yow da nga dem jëndi ko dem jàngi ba mu jaral lu bu ne te xoolal Imaamu Xasaali na mu ko amee dafa toog rek di xalaat ci nit ni ko yàlla bindee di xool buntu yi yàlla defal nit ay bëtam bakkanam gémmiñam ñaari noppam buntu suufam loolu la nekkoon di xool di ca settantal ba suñu borom yootal ko xam-xam boobu muy musallas boo ko déggee mooy xaatim bu am juróom-ñeenti buntu ñett muy la am solo te gis nga loola mooy niñ tabaxee nit moo tax buntu bi ci digg bi mu ne mooy arash wala toll nag bopp doomu aadama buntu bi ci suuf mooy toogu kaayam mooy tolloog xutbu gis nga ko ñeent koñ yi bii mooy turaab bii mooy suuf xawaa yi mooy ngelaw maa yi mooy ndox naar yi mooy safara xam nga li yàlla bind ci yooyu ñoo koy doxal kesa yeneen ñeenti bunt yi lu nekk am na nu mu ko tuddee te jàppatu ma gis nga ni yàlla bindee ni turaab yi suufa ngi ci nit xawaa yi ngelaw ngi ci nit maa yi ndox ngi ci nit naar yi tàngoor yaramu doomu aadama bu fa nekkutoon nit feebar faatu arash moo tolloog boppam kursi yi moo tolloog toogukaayam kesa ak loxo ndey jooram loxo càmmoñam gis nga ko loolu ci nit la ne gis nga toog di laabal xolam di setantal ci yàlla ba yàlla xamal ko secret moom loolu la doon def laabal bakkanam rek
ak jege-jegelu boromam yow na nga jóg dem jàngi téere bi rek dugg ci néeg moo tax léeg-léeg boo ko téyee dañ cay gis loo ca war a gis moo tax ñu bari daw nañ génn néeg di yuuxu te dañ ci waajoo xam ne sikkar na tur ba jaan bu rëy tiim ko ba mu ko tiimee ŋaam ko gémmiñ gi xaaj bu njëkk bi di laal kaw néeg xaaj bi beneen xaaj yu gémmiñ gi tuñ bi di laal suuf nga tiim ko nag ne ko loo bëgg mu ne ko génn néeg bi rek laa bëgg gis nga ko ñeneen ñi génn nañ fa jaar ñii dox ñi leen jàppale moo tax loolu dafa jar te yittewoo moo tax Cheikh Moussa mosu caa wax moo tax boo ko dégloo sax da nga naan xanaa daf koo xamul fekk na xam na ko kay waaye dafa am lu ko gën nag fekk na ne loolu boo ko téye mu bokkaale loola yàlla kesa ndax ñu ko téye ñëpp ñu ngi bokkaale yàlla te jiñ ci nit ak wëllu yi sax du wëllu nit ak ñuy dox ci kaw ngelaw li nag waaw nit ak ñuy dox ci kaw ngelaw li nit ak ñuy dox ci kaw ndox waaye du dara nag ndax li matt a tiitaroo mooy lépp loo xam ne boo ko defee ak yéefar def ko matt a tiitaroo lépp loo xam ne boo ko defee yéefar mën na ko loolu matt a tiitaroo lan moom mat a tiitaroo mooy jub te dootoo dëgg moom mat a tiitaroo fexe ba nit baax Cheikh Moussa ne fii la tegoon bind moo tax lasraar du la ci wax dara foo fëggee noo ñëwee rek du la ci wax dara waaye boo ne ko laa ilaha illa rek mu wax parce que moom la am moom la def alal moo tax it mooy tawhid moo tax ay nitam ci tawhid la leen sam kenn du ci laal loola te ku leen songu daal ay nitam kenn du ci laal loola te ku leen songu daal xool ko nag da ngeen wax tur sax dégguñ ko de xamuñ ca dara nga di leen yéem ci wàllu tur bu fekkee muy ko yomb yéemu waaye nag la ngay tiitara ñoom toog nañ ca bu yàgg moo tax xelu ak doylu ak am solo ndax waaye ngi lay wax loo xam ne ci xel rek la ko teg ma ngi lay wax loo xam ne ci taaw rek la ko teg ma ngi lay wax loo xam ne gëlëmal rek la ci jublu te dara du ci dégg yow yaa ngi ci toog de moom da am na tur waaye yow am nga jëmm ji yow waaw moom am na tur waaye yow am nga jëmm ji yow waaye yaa ngi tiitaroo latif waaye yow yaa am latif yow moom tur wala yow borom tur bi nga yow mu ngi tiitaroo xakk saa waxaab am na tur bi dëgg yow amaana sax yow tur bi xamoo ko ndax jàngu arab waaye xam ngeen daal mooy may loolu doy na du yàlla mayaakoon moom day làkk arab rek xamu ko ci wolof waaw bu la nee waxaab waaw beeg haa geeg alif geeg baa geeg xakk saa baa gi mooy ñaar ak xaa gi mooy juróom ak alif bi mooy benn ak waaw bi mooy juróom benn ak nga naan waa ji moo bëri xam-xam waaye mayaakoon bi nag xamoon nga ko di kesa dañ ko bëgg a ñaan wax ko ne may ma dégg na làkk yi gis nga moo tax woyof ak a yomb dégg-dégg ak a yomb moo tax nag boo yëgul yàlla da nga diis waaye boo yëgee yàlla da nga woyof te it loo jëf yàlla nangu moo tax nga dégg Moussa Ka wax ne noobal bu engagé ci xare di xeex niroowul ak siwil keroog payoor yaa nit ñi bokk lépp yéen a niroo ci biti nit rek lañ nga jàppee jaamam yàlla rek lañ nga jàppee waaye ak ngeen wuti ci biir bëri na bu ñuy sukkal ak di ko raamal moo la waroon sukkal moo la waroon raamal xanaa orma bi ci biti la rek te nag nit bu la wóoree ni la nga koy defal soxla na ko te doyoo ko dara bu la neexee jagleel ko dara nekku ci waaye bu la neexoon it bañ dara du la ci fekk ndax la muy laaj matewu ko maa am maa moom man la du yow loolu moom leer na kon bu la neexoon la muy laaj nga bañ ko def waaye bu la wóoree ne am nga ko te doyoo ko dara bu la neexee jox ko lu lay dolli rek la moo tax nag yoon boobu la ñu tànnal te mooy tawhid te mooy laa ilaha illallah yoon boobu la ñu tànnal mooy doo tànn mais bàyyil yàlla mu tànnal ñun yoon boobu la ñu jaaral doo tànn waaye bàyyil yàlla mu tànnal te bu la yàlla tànnal rek nga dégg bu la yàllay tànnal it moom ca mujjantal ba lay feeñ moo tax boo yàkkamtee dem sa yoon boo ñaawee jot dem sa yoon loolu nag sama sànni na neexaluñ kenn fu mu neex dem waaye ñun de noppeekuñ ci kenn ndax lu tax mooy ñi mos a aw ci yoon bi seen njëlbeen day fay mos di jaaxal nit ñi waaye ku àgg rek doon kilifa moo tax daan nañu léebal ne dañu jàngale ñaari nit ay xarit yu aw ci benn yoon ñu ñëw ba ci benn cëll mooy yoon bi jaar ndeyjoor ak càmmoñ ñu ne leen yoonu ndeyjoor bi ku fi jaar rab yu soxora fi ne ay dëkk lëndëm bu tar la waaye boo àggee nañu fan la buur yoonu càmmoñ bi bànneex bu dul jeex la loo xalaat ñu defal la loo bëgg ñu defal la waaye boo àggee gumb nekk kutum rey ñun leen tànn leen kenn ci ñoom ne moom day jël yoon bu naqadi bi ndax dafa bëgg a doon kilifa ëllëg
kenn ki ne moom lu naqari daal waxu ci dara moom daal na dund bànneex bi tey ñu ne ko jëlal yoon bi mu jël yoon ba di dund bànneex di dund bànneex lu mu bëgg mu am ko nekk kilifa bañ dem ca àggukaay ba mu àggee ñu def ko jaam mu nekk gumb di wër di yalwaan kële nekk fële di xeex tumuranke lool wéet lool rafle lool waaye ba mu àggee ñu fal ko gumba ga di wër di yalwaan di yalwaan ba xëy dugg ca kër xarit fekk ko muy kilifa bari daraja lool nekk buur lool mu ne ko sa waay yaa nekk nii mu ne ko maa nekk nii de mu ne ko yow yaa nekk nii mu ne ko maa nekk nii de mu ne ko gis nga la nga doon bañ boo yëgoon tànn yoon bi ma tànn waaye gannaaw borom baati na mu jël yaram di caw waaji rek di caw waaji rek di caw waaji rek waa ji yuuxu muy caw rek waaye li mu koy caw yëpp bët yi day gën di leer rek dem ba ci yàgg mu ne ko bët yaa ngi leer mu ne ko mu ngi leer mu kon ne di caw rek di caw bët yi gën di leer mu ne ko bët yaa ngi gën di leer mu ne ko mu ngi gën di leer rek nii la ko toppee ba waa ji gis mu ne ko li nga doon bañ a ngi nii mënul nga fay jëkkee moo tax sëñ bi ne tasawuf ku ko dundul ci àddina dund ko àllaaxira ndax tasawuf ku ko dundul fii da nga dund fañ jëm kenn mënu ci dara gis nga ko yàlla jàngal nañu ko ci bari xoolal xar mi xoolal bëy bi xoolal nag xoolal fas fuñ nekk du ci biir kër gi lu tax ñu tànnal leen mbaar ma ah mën naa am ñu liw ku leen di sàng lu ñuy lekk du ci ngooñ lu ñuy naan du sere fu ñuy tëdd du dee defe naa dañ ko bale léegi ca tilim gën a ñuy tëdd anam mbaam xuux bi def na ku bëgg ndox la de kon ku war a bëgg ndox laa yëngu ku war a bëgg lu neex a ngu waaye gis nga ko ni ñu ko tuddee xinziir mooy ku salte wala damaa salte moom la ñu ko tuddee mooy turam xinziir gis nga ko bëgg lu sedd bëgg ndox bëgg fu nooy yàlla xoolal nim ñu ko jàngale moo tax nag ñi bëgg doon ay kilifa ëllëg dañu nangoo jaayante te yàlla tax nangoo tumuraanke te yàlla tax loolu mooy jullit moo tax yéefar yàlla jagleel ko àddina mu nekk fi buur nekk fi kilifa jullit nag nekk fi jaam nangoo nekk jaam it nag waaye ëllëg na ñu def ko kilifa gu mat kilifa loola rek la sama saa delloo si waat du ñaari yoon benn yoon dañ ko xamee noonu te dundee ko noonu it nag yàlla yàlla defal ñu tawfiix sàmmal ñu sunu taalibe ba ñu ko dara yàq ci àddina ak ci àllaaxira ci barke Cheikh Moussa